amul lañ te ñu wat ko bo noppi tur bi daal da ngay wattu ma so ko bay bay dama doole mel na ci da ngay wut paaka mburu yi mën na ko paaka mburu yi tàpp ndaari mën na ko xam nga ca bànd ma nee naa leen la mu yor duñ jaay lii lépp do ay lépp la tax ci boppam ba mu daj toog la duñu leen daal bu fekkee ci ndigal bi bu ci yor sa réew nag bopp nag téegal sa day laaj day lii du kawar ma ne la ay létt la daa yor kawar keneen yëpp la ngi ci xam nga kawar gi yàlla sax dana mel man danaa jur doom bi acc leen waaye yéen it déglu leen waa ji kii moom wax da ngeen di déglu yéen nag sotuma kenn nga def ko dara dóor luuma ko yéew luuma ko def loolu ko leen ko ni leen tuub na dañ koy jéggal da ngeen koy banal nga sax duñ ci sax ci den boo ko mënee ndànk rek mën ko ndànk rek ndànk laa wax kii moo ñor man da ab ndànk doo ko demee ci bopp jàmm jeex na am baax waaw man kay nga sax ci nit ñi ma sant ñëpp jaar bi rek doonu taali bi sax ci teel bi jub booy jébbaloo nga jébbal li nga wax lay dëgg ci yow da ngay wax lu leer kii da laa laaj aslam da nga koy wax kii wala jébbal naa sama bopp ak jàng àllaaxira loo ma dikkal ma def waaw loo ma aye ma bàyyi waaw fen fen ak toppale laa la aye waxaata fen ak tappale nga ma aye waaw bàyyi ko bàyyi naa ko waaw waxaat suñ ko day waaw fen ak tappale nga ma sëriñ bi aye waaw bàyyi naa ko ak noonu jur wax gën a waaw mooy fen bi mooy fen yi rek la ma sëriñ bi aye bàyyi naa ko waxaatal fen ak tappale la ma sëriñ bi aye bàyyi naa ko waaw kon nag jébbalu waaw aslan na fi jébbal naa sama bopp àdduna ak àllaaxira loo ma digal ma def loo ma aye ma ba bëgg nga jéggal ma ni sa maam jéggale woon mbaaxam